mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jëriñ. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi al-aziz al-karim wassalatu wassalamu ala safihi al-asim sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi sawi taslim. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yu baax yi nga xam ni ñoom la sunu borom teg ci sunu kanam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér di ko ñaanal itam liggéeykatam bi nga xam ni moo ko teewal fii di borom Daaru Muxti suñu borom may ko fanu gudd ak wér. di nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo teewee jataay bi di ci jiital sunu kilifa Serigne Mahmoudan di ko sant bu baax itam ci teewaay bi Serigne Mbacke Anta ak Serigne Xaarib man nañu yóbbaale mbokk yi nga xam ne ñi ngi fi di jiital ci nuyoo bi mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci daayira yi rawatina Tasawudu Sixaar ndax dëgg gis nañ seen taxawaay gis nañ teraanga yi ngeen ñu defaloon itam ñu ngi leen ci sant bu baax di nuyu itam wayjur yi nga xam ni ci suba ba léegi ñu ngi fi ñëw wax dëgg dagg seen yitte indi seeni xéewal gis nañ loolu bu ko waxtu yu may woon kenn ku ci ne danañ tudd sa tur sant la waaye xataayi waxtu wi moo tax duñu ko man di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki daara ji xale yi nga xam ni ñoo nekk ci daara ji ay xale lañ waaye ay nawle lañ ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di tuubal itam mbokki kuréel yi nga xam ne ñoo waroon a tàmbali te xam naa yëg nañ ni fi ngeen jógee sori na te it guddi na waaye ngeen may ñu rek ñu barkeelu bu ko defee ñu wax dëgg am nañ yitte lool ci déglu leen te it am nañ ci bëgg-bëgg kon sëñ Abdou ñu ngi lay jégalu bu baax ak mbokk yi nga àndal ginnaaw loolu itam waxtaan yu xëy na dana xaw a kii ndax ñu bari ñi nga xam ni sonnoon nañ ci liggéey bi gënoon cee sonn waroon koo teewee xëy na yàlla mayu leen sawarte bañ man koo teewee loolu itam xaw naa gàkk wala xaw naa doon lu diis ginnaaw yi nuyu ñi nga xam ni ñoo doon sonn ci liggéey bi dagg seeni yitte guddi bëccëg ñu ciy sonn ñooñu itam gis nañ leen wax dëgg seenu baax rek a ko waral am nañu jaar ci daara ji xëy na bañ ci noppee daanaka mën naa am gisaatuñ leen waaye yéen de fi ngeen jógee ci daara ji ba léegi taxul ngeen bàyyi bu dee bëccëg yi ci yëkkati yéen ci xëy na duñ mën a tudd seeni tur xat na waaye daal ngeen xam ni sant nañ leen bu baax tey fuñ toll dañ leen ñaanal li ngeen naalu suñu borom may leen xéewal ba li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi ngeen man ko waaye itam di sant sëriñ Modou ci taxawaay bi nga am yéene ji nga am ci liggéey bi di ñaan rek site bi nga xam ni mooy Kaatif suñu borom def ci barke ba fa mu bëgg a àgg mu àgg fa gis nañ taxawaay bi nga am ci màggal gi jàll rek màggalu Daaru Jur gi doon nañ ko topp doon ko bàyyi xel loolu itam gis nañ waxtaan yi macha allah yal na suñu borom barkeel leen xam naa nag bëggoon nañ waajur yi ndongo yi teewee jotaay bi ba lañ bëggoon a wax ñu def ko waaye xëy na bari na ci ñoom ñoo xam ne ñëw nañ ba dellu bari na ci ñoo xam ne itam ñëwuñu loolu itam mën naa am lu ñu gënal bu ñu sañoon dañ koy teewee ñu mën a wax ak ñoom li nga xam ni gis nañ ko li nga xam ni bëgg nañ ñu soppeeku itam mu mën a soppeeku kon gàttañ ji boobu ñu ngi koy yóbbante ñi nga xam ni ci wayjur yi ñu leen bëggoon nañ seenu teewaay ci jotaay bi ngir kàddu yi bëggoon wax ngeen mën caa jot di sant itam soxna yi nga xam ni
ñooy taxawee setal daara ji soxna Awa ñi ngi àndal gis nañ leen bu baax a baax ñu leen di sant kon kàddu yi ñu yëkkati rek li waral bis bi mooy barkeelu bu daara ji am ci liggéeyu sëriñ bi te mooy lan sëriñ bi de moom kese moo génnoon di liggéeyal boromam ba liggéey ba sottee mu woon ñëpp ni leen kaay leen jariñoo sëriñ bi de bi muy feeñ mën naa am lu mu soxla woon sunu borom defal na ko ndax ak wilaayaam day da ko indaale daa indaale ak wilaayaam moo tax kon coono yi mu daj mën naa am boppam taxutoon waaye ñun ñoo taxoon ñun ak njabootam muy taalibe yi waaye keroog bi mu amee ñeent fukki at man nga ko waxee noonu ba bi mu fi bàyyi ko ci loxoy tubaab bi la nekk te jaayante gam jaayante woon lu jëriñ aw xeetam rek moo ko taxoon ci sonn kon koo xam ni daf laa guddil ba ca gën la loo def ci sant ko rek doyut ndax sëriñ bi moo waxal boppam ni ñu aju ci moom day bu ñu aju wutoon ci moom ñëpp sawara lañ jëm kon bu ñu yàlla tawfeexalee ñu aju ci moom loolu itam tawfeex la kon moom ci boppam itam moo cant gi moo ko njëkkaloon boppam defal ko boppam wax ni koo xam ne sa mbégte sama mbégte la na nga ma ci sant la yàlla nam ko doon defee itam daa waxoon ni rumtu sukurallahi bil jalal min talsasin bi dhikri wal halal dama yéene sant yàlla tàmbalee ko ci atum junni ak fanweer ak juróom-ñeent nu ma koy defee nag mooy zikr muy tudd yàlla waaye itam ak bernde mu wax ni nawaytu sukrahu bi kulli ma abaax lépp lu yàlla daganal day fas naa ci yéene sant yàlla loolu tax ndaw yi mën a dajale lañ amakus néew ci bernde ñu def lañ mën a kus néew ci jàng xasida ñu def ko yaakaar naa sëñ Mbay bu ñemoon ci moom rek daanaka mu doy ndax xasida yi mu fi jàng daa daw yaram ci sëriñ bi tolloon te liggéey ba waaye sëriñ bi daa wax ni nag sant yàlla dafa jot ci sama suuf sukuru ilaahi xaana fi turaabi baxda jamili sabri fi ixtiraabi gannaaw mun ji nag ci tumuranke gi wala ci tukki bi jot na léegi ñu sant yàlla ci sama suuf maa tax ma jàpp ni sant boobu rek ko sëriñ bi waxutoon itam war nañu def ko ndax dama jàpp ni ñun Sénégal bokk nañ ci ñi gën a néew xam-xam ci àdduna bi boo xoolee fi tubaab bi toll ñu xam-xam man ko defaat ñun néew lañ ci ba léegi gisagoo téléphone buñ defaree Sénégal wala machine buñ fi defaree bokk nañ ñi gën a néew kàttan ci àdduna bi bokk nañ ñi gën a gàtt fan ci àdduna bi waaye gis nga ni ñoo ëpp jàmm ñoo ëpp sutura ci àdduna bi kon bu fekkoon ni suñu borom daf ñoo bàyyi ni ñu mel boo dewu ñëw sëriñ bi muy ndimbal su boobaa kon danañ doon ñi gën a doyadi ci àdduna bi waaye Sénégal bokk na ci ñi gën a warmaal gën leen a fonk ci àdduna bi kon koo xam ne yaa gën a doyadi ba noppi yàlla gën laa yëkkati kon am nga ab cër suñu borom dafa mën a farfarloo te it Sénégal damaa jàpp ni dañoo bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a faral ci luñ mën a dugg rek suñu borom dañu ciy defal tawfeex te loola di ko waral dama jàpp ni barkeb sëriñ bi feeñ gi fi feeñ la ndax ba yonent bi wax ni buntu tuub suñu borom dana ko ubbi ci soow ba bis peñ ji du tëj dama jàpp ni loola sorewut ak sëriñ bi wala sëriñ bi day junj kon yërmande yàlla joojee nga xam ni sëriñ bi maanaam suñu borom jox nañu ko muy sëriñ bi loola rek war naa doy ab cant ñu di ci santle sëriñ bi boromam waaye di sant ñun suñu bopp sëriñ bi kon ñaari cant moo ci dajee sant la sëriñ bi boromam waaye ñun nag amaat nañ cant boo xam ne dañ koy sant sëriñ bi ci musal gi ñu musal ndax koo xam ne buñ toona moom nga dem sawara kon war nga koo sant nañ koy sant nag
gannaaw jàng alquran xam barab bi daare alquran la te ku wax daare alquran da nga wax tumuranke ku wax daare alquran da nga wax xat-xat ku wax daare alquran da nga wax jafe-jafe ànd ak yooyu yëpp nag ñu mën a taxaw di sant yàlla loole itam ab cër la daraja la waaye ba ci topp mooy dundalee ko ci jéem a jàng xasida lu ñu man ndax lan dañoo jàpp ni bisu mbégte la mbégte nag amul lu ca féete kaw jàng xasida ndax haajat qasaidi quluba ahli badrin wasaarahu xofaata sëriñ bi foofu maanaam ñi nga xam ni ñooy waa ahlu badr moo xam malaaka ya saaba ya noonu mu ko waxee la ko waxee ci yonent yi noonu la ko waxee ci mboolem nit ñu baax ñi muy sama xasida yi di yëngal seeni xol nekkal na xasida yi muy yëngal xolu mboolem ñu baax kon moom la ñuy jiital ci lañ mën a def waaye li ma ci yitteel mooy sëriñ bi daa wax ni biñ déggee ñoom malaaka yooyee dañoo gaawantu ñëw ngir aar sëriñ bi ilaa binaa i saarabu faata sama tënk bi ndey ci lañ ñëw ngir aar ko moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy dem Tuubaa bi mel noona nañ bàyyi xel ni barab la boo xam ni ña koy wattu mooy malaaka yàlla yi moo tax ni ku fay dem na nga sàmmante àtte barab la fexe ba njuumte yi nga xam ne nit ñaa ngi ko fay def nga moytu ko ndax Tuubaa de bokk na ci la ca gën a dangereux mooy nit def fa lu neexul suñu borom ku fay mooy yàlla wala nga fay def lu yàlla gërëmul ci deltu gannaaw rek lu jëm bokk na ci liy nit di ko xaj wërsëg mooy bis yu mel nii wala bisu màggal gi nga dem di fa dox ay jaaxaan loolu moom na ko ñëpp moytu ndax malaaka yaa koy wattu waaye wasamaul awzana wal anfasa malaaka yooyee dañuy ñëw di déglu xasidaam yi kon la ñuy dimbale nag ñu fexe ba sëriñ bi rek nekk ci suñu xol ñu bañ caa dugal leneen ndax sëriñ bi daa waxoon ni man duma feccali ndab te duma bokkaale ndab maanaam sëriñ bi kenn du ko boole ak kenn doo dugal leneen ba pare dugal sëriñ bi ñun suñ jamono ji dañoo njaxas suñ xol bi lu ne lañ ci bëgg da ngeen ma baal dañuy wax fi jamono toll da ngay nekku murit ni ab mberengue ga kee nekku murit ni ab katalaa la ndax loolu mën naa ànd kon da ngay nekk ab murit nekku Baay Faal wala nga nekk Baay Daar wala nangam waaye boo nekkee murit kee nekku katalaa kee nekku mberengue ñuy xuloo guddeeg bëccëg léegi kon ak ndox dugg na moo tax kon nañ nekk ay murit kon sëriñ bi nee na du feccali ndax te itam du bokkaale ndax loolu moom na ngeen ko teel a bàyyi xel buñ ko teelee bàyyi xel rek daal di noppalu lañu ci dimbale nag ñu fexe ba sëriñ bi rek nekk ci sunu xol sëriñ Mathieu Baxa sultaanul arifin daa waxoon ne mahabbatu abdul qadimi wirdi wa huwa lada zil arsi xayra wirdi bëgg sëriñ Tuubaa yi mooy sama wird maa gis ku lay jommal ci tur ke di la jommal ci nangam di la jommal ci lu garaaw lu mën a doon boo sa xol feesee bëgg sëriñ Tuubaa gëmal ni yaa ko raw fuuf kon lu nit mën a ñàngal lu mën a yor lu mu rëy rëy bu sa xol feesee bëgg sëriñ Tuubaa jàppal ni doo moromam buñ leen peesee nga wat ko moo tax mu ni mahabbatul abdul xadimi takfi charran wa an jalbi xuyurin takfi nee na bëgg sëriñ Tuubaa day dox ci diggante nit ak ay mooy boo bëggee sëriñ Tuubaa ca muy dëgg ci yow aw ay moom du la jege waaye lépp luy aw yiw bëgg sëriñ Tuubaa da koy ñotti kon loola yow mi bëgg sëriñ bi leneen loo soxlaati la des kon mooy ba nga ko bëggee ba pare nga jëmmal ko mooy nit ki ku mu bëgg da koy topp koo bëgg danga koy topp nga roy ko kon nañ fexe ba xam la sëriñ bi nekkoon ñu topp ca ngir nga xam la sëriñ bi nekkoon nag ca nekk Daaru Muxti lu yomb la ndax sëriñ bi day bi mu xamee ni liggéey bi dana am daa am ko mu waajaloon ba mu feeñee mu jël ko defar ko ba mu mel ni sëriñ bi ci saahir ak ci baatin nga xam ni
bi sëriñ bi demee ci liggéey bi wala sax bi sëriñ bi nekk moo yoroon saahira sëriñ bi maanaam borom Daaru Muxti moo yoroon saahira sëriñ bi bi sëriñ bi nekk itam moo doon doxal yoon bi yor saahir si yaakaar naa waykat ba da ko waxoon ni huwa cheikhu xaqan wa suyuqu xiyaaluhu walawlaahu baxda cheikhi kaanu ala nakadi moom borom daaru de mooy ab sëriñ dëgg sëriñ si de ak njabootama nee na bu du toon ak borom daaru de gannaaw sëriñ bi ci aw tiis rek la ñu dugg la anta allati yuusika sayxuka bil wara bi anzar jamiha annaasi bil fardi wan nafi moo tax mu ne ko yow de la sa sëriñ ba dénkoon njaboot gi la dénkoon mbindeef yi waxu ko njaboot gi da ngay bàyyi xel ni sëriñ bi du murid yi rek waaye mbindeef yi mu jamono teel jamono ñëpp ci loxoom la nekk si maamul wara asri la dallahi fi yadi mboolem nosub mbindeef yi ma jamono teel ci yàlla ñu ngi ci sama loxo am na ñoo xam ne nag sunu borom moo leen xañ am ñu jox fariqun fil jannati wa fariqun fi sahir am na kuréel boo xam ne yàlla leen xañ yonent bi ba mu ñëwee jëriñuwuñ yonent bu fi mos a ñëw jëriñuwuñ moo tax kon mënuñoo jëriñu ci sëriñ bi ndax suñu borom moo ko nammee noonu waaye borom Daaru Muxti daal la ko waykat ba waxoon ne ala dus bil mukarrami ibra faati takkun fii silki nuju bi dan xiraati boo bëggee bokk ci gaa yu baax yi nosul ci buumuk Cheikh Ibra Faati mooy kon boo bëggee bokk ci gaa yu baax yi rek jàppal ci moom yaakaar naa am na ku ko waxoon ni aminu cheikhi ahmada murtadahu xalifatuhu lmuqassasi bil bisaati borom daaru day moom la sëriñ bi wóolu woon tànn ko moo ko wuutu woon itam waaye loolu ak jagle la ci moom kon yow mi dëkk Daaru Muxti xamal ni amoo aw lay ndax sëriñ bi tànnal na la gën muy borom Daaru Muxti la ca des nag mooy nga xam ne ab murid moom dafa am ci lu muy jariñoo gannaaw bu cofeel gi jàllee nga soobu ci liggéeyal sëriñ bi la nga mën a kus néew am na ko am alal am na ko am dooleem am na ko am kàddoo waaye yow murid bi fa nga toll rek foofu nga toll loo ci jëf sëriñ bi xeebu ko kon ci gannaaw loolu nga bañ a xoolaat leneen bañ a gestu leneen sëriñ bi nga àndal day lépp la ko sunu borom dajale jox ko nga xam ni mboolem lu mas a ñëw daa wax ni tarixa ya ko jiitu woon sunu borom jox na ko am na fu mu waxee sax ni awrasat ni mawaahibal akyaasi yaa man safa sudura fil qiyaasi mu ne yow sunu borom de yaa ma may ya nga mayoon gaa yu baax yu njëkk yi mooy lu nit masa yor sëriñ bi dajale na ko téye ko nga xam ni kon soxla woo leneen am na fu wax ni bajjalani imtidaa'uhu wa salaba ilayya nafhan daiman fan salaba mboolem luy njariñ màggal gi ma doon màggal yonente bi tax na sunu borom jox ma ko kon amatoo loo soxla lépp loo bëgg sa borom fàggul na la ko kon nañu fexe ba wutee ko na ko mag ña daan wutee gannaaw cofeel gi wax naa ko ab liggéey Cheikh Ibrahima Diop almashari daa wax ni faman yaqdimuhu aw yahwaahu yathar bima yahwa wa yanju lada siraat borom Daaru Muxti day ku ko bëgg mbaa nga liggéeyal ko lépp loo bëgg sunu borom dana la ko defal te ëllëg bu ñuy jéggi siraat dana mucc kon loolu war naa tax ku nekk góorgóorlu nga xam ni dara desatu ci yoon wi leer na léegi nag dox rek moo ci des kon ngir ñu dox nag dañuy laaj himma mooy lan mooy iraada mooy pas-pas dañuy wax ne alhimmatu ladxatun fi xulubi saaliki day mel ni fett gu dal ci xolub ki bëgg yàlla kon loola bu ñox-ñoxee sa xol nga jóg bëgg sa borom di ko wuti yàlla dogal nga ñëw ci attub sëriñ bi
kon xam nga ni sa aajo faju na ndax sëriñ bi kat lépp lu sunu borom maanaam la sunu borom yor di ko séddale da koo teg ci loxoom nga xam ni ku bëgg a jariñooti ci ab buntam ngay jaar wax naa ko ni sëriñ bi moo wax ni mboolem gaa yi baax yi fi ñëwoon ay ndawam lañ moo leen yónni yàlla jox na ko buntam ba nit duutu ca tàbbi lu may da koo neex moo tax kon nga xam ni yow miy ànd ak sëriñ bi dangaa amuk jagle danga ko jàngat ci àdduna danga dem ci barab mu wóor la ni yow kese boo demoon boo àggee doo dugg waaye ànd gi nga ànd ak kilifa dana tax boo àggee ñu bàyyi la nga dugg kon ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi mën nga koo misaal ci lu mel noonu kon loolu mooy njariñal ànd ak kilifa kon gannaaw bu pas-pas bi amee nga xam ne yow am nga iraada am nga yéene ci sëriñ bi nga doxi jéego nag la ci njëkk mooy nga xam lan la sëriñ bi doon digle ak lan la sëriñ bi doon tere nga jéem a sàmmonte ak moom sàmmonte googa nag da nga cay nabi fexe ba moytu la muy bañ fexe di góorgóorlu ci la muy bëgg la ca des nag nga bàyyeeg sa bopp sa borom ba ca topp mooy mën nañ caa daaneelee sax mooy ñoo ngi dénk ndaw ñi ngeen góorgóorluwaat ci xasiida yi sëriñ bi na ngeen cay góorgóorloo nag mooy ku ko mën a jàng la nga ca mën a kus néew nga di ko def mu néew mu bari ndax ñu bari jàpp nañ ni ngir nga jàng xasida da ngay jàng xasida yu guddi yi te fi ne xasida yu gàtt yi liñ mën naa am yu guddi yi sax mënuñu ko kon lu sa waxtu xat-xat na nga jéem a góorgóorlu amu xasida loolu itam mbokki soxna yi yéen a ko gën a moom damaa gis gone yu jigéen yi nekk Ndakaaru wala barab sàngam nit ñi amee yéene ci xasida yi man koy durus di ko mokkal te ma gis ne suñ dëkk bi xaw nañ cee dellu gannaaw bu njëkk fii moo doonoon barab bu ñu wutee suñu borom waaye léegi daa mel ni ñuy bëgg a raw ci Ndakaaru gi mel noonu kon nag nañu jàjjuwaat xasida loorut kenn daf loowut kenn sànkut kenn la baaxut kay mooy nga def ko métier maanaam durus du métier mag ñi dañ daan yeewu balaa fajara jot ñu durus la ñuy durus bu noppee xëy dem liggéey waaye boo ko bëggee def loo xam da nga koy téye sa loxo ñaari loxo yëpp bu ne nga bëgg caa téye jukki te liggéeyoo loolu mën naa metti kon da ngay fexe ba am métier di liggéey booleeg nag di durus kon laajut itam garaaw lu gépp da ngay yéeg ak yëpp baax na fi ne boo yéegee ba yéeg loo sori bu dee borom kër nga boo xëyee moom da nga joxe dépasse boo ko amul menn malaaka du wàcc da la jox dépasse moo tax kon yéeg gi baax na waxee nag di wàcc di liggéey di am loo fajee say soxla mënu cee ñàkk moo tax kon ku yéeg itam loo sori del wàcc di liggéeyi di ulloo yóbbu sa kër boo ko defut itam da nga mere ku la defu dara te fekk nit ñi tooñuñu kenn jamono daa toll foo xam ne dafa xat maanaam ku nekk sa soxlay bopp daf laa doy nit ku ne sa soxlay bopp daf laa doy daanaka ngir nga tal keneen sax day xaw a diis moo tax kon bu nangoo wéer ci kaw kenn déedéet yow kay fexee la jéem a manal sa bopp fexee la jéem a manal sa bopp mooy yaakaar naa suñ bay jaxate wax liggéeyal ngir sa bakkan maanaam foo tollu leen jéem dara kon nañuy góorgóorlu di jàng xasida waaye nag di liggéey di ci teg bu loolu jàllee nga xam ni kon ñu ngi góorgóorlu ci xasida yi ba ci topp mooy nañ amub yar ab yar moom mooy baasub lépp ci am murit sëriñ bi daa wax ni kuy wut yàlla te jaare woo ko ci ab yar la ngay wut doo ko am kon murit lay cës laayam mooy mu amub yar kon nañ góorgóorlu te amub yar ba ca topp mooy falay daaneelee mooy góorgóorlu leen ci liggéey bi wax naa ko damaa gis ni nit ki am xéewal jamono bi daa bokk ci li koy musal ëllëg maanaam boo ñàkkee wala boo xëy na loolu wërsëg yàllaa ko joxe
waaye lu ci bari sa xol mën naa bañ a rafet mën ngaa am looy siisu te it boo xëyee liggéeyoo defoo dara daanaka jëw rek ngay def gaa yi fuñ jëm mbirum sawaay ji fu mujj diw lum def lum nangam loolu ab coono la. dama jàppoon ni nekk sa bitig naan joxal kee wala nekk sa place naan suudee fii wala nangamal fee moo gën foofu di lijjanti sawaay mbiram moo fu mujjee kon yu mel noonu itam nañ koy bàyyi xel nga xam ne kon nañ fexe ba occupé wu nga xam ne doo am temps foo toll rek yaa ngi ci dara ca jamono mooy doxee noo xam ne nit ki moom boo amee force yow la ñuy jiital bu ngeen bokkoon ndey ak baay wala du ngeen mën a bokk bàyyi boo nga baax ba mel ni ku la neex boo mënul jamono bi kenn du la bàyyi xel am na waykat boo waxoon ni inna al ganiya wa in takallama bil qata'i qaalu sadaqta wa saddaqu ma xaala nee na ki am day bu waxoon jumte itam dañ naan wax na dëgg mu ne wa isal faqiru asaaba xaalu kulluhum aqta'ta ya haza wa qulta dalalan nee na ki néew doole day bu waxee donte la wax dëgg la dañ naan sawaay waxu fi dara mu ni inna darahima fil majalisi kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala nee na ay dërëm day jataay bu boroomi dërëm feeñ dërëmam yooyaa koy jox daraja moo koy jox wegel kon lu mel noonu na ko ñëpp bàyyi xel jamono doxee noonu kenn mënu ci dara la la ciy dimbale nag mooy yow itam nga fexe man ko di ñëpp yàlla nekkalu fi kenn ñëpp la fi yàlla nekkal ku sabab lu danga ko am ca jamono day soppeeku gis nga ñi nga xamoon ñaar fukki at ci gannaaw ñu yoroon alal ju dul jeex yor àdduna ak li ci biiram ak ñi nga xam jamono ji bi ñu yor ko wuute na ñamanoon démb ñi man tey noonu la jamono doxee gis nga ñi fi man tey barki démb yoruñu woon dara kër yi nga gis mu gën a rafet barki démb rafetutoon neneen la meloon ay nit yu soobu jàmbaare rek ñoo ko def kenn ku ci ne boo gëmee ni man nga ko waaye lay tax nga mën ko nag da ngeen du ndam kon ñu ngi taxawlu xaabaabal nañ wax dëgg dañuy bëgg rek di soññee loo xam ne dana jariñ ndaw ñi te foofu la jamono toll li ci des nag mooy yéen ñi nga xam ne yéenay dem ca sëriñ ba ngeen xam ne sëriñ bi de daa waxoon ne yàlla day may na ma loo xam ne ci lay wuyoo ko ma siyaare mooy boo fa demee nang fa fas yéene ñaan la la yitteel ndax sëriñ bi moo wax ne yàlla may na ko loo xam ne la muy jariñ rek mooy wuyu ko ñaan kon na ngeen fa ñaanale lu ngeen bëgg bu ngeen ko defee suñu borom nangu ko ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ci daara ji mën nañoo bañ a tudd tur waaye xam nañ leen di ñaan itam ngeen ñaanal leen ñu wax dëgg am nañ yéene ñi nga xam ne jamono bu ne luñ bëgg ñu nekkal ñu ca suñu borom may leen xéewal ba li ñu naal ci ñoom ñu am ko noonu lañ koy ñaanalee yéen ci mbokki soxna yi nekk ci daara ji nga xam ni boo yeexee ñëw sax danga fekk ñu toppatoo la xale yi loolu itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant itam mbokki dëkkandoo yi nga xam ni jamono bu ne ñu ngi dimbale daara ji di dimbale xale yi wax dëgg gone yi di leen teg ay coona te ñoom gisuñu loola di baalu àq ñëpp di wax ni guddal nañ te mën naa waxtaan wi solo si bëriwul te kuréel yi waroon na kii wax dëgg metti na ci ñëpp kon daal ñi ngi taxawlu fii lu ci kii rek ngeen defar ko asalaamaaleykum wa rahmatullah